ak seen biir bu mbokk te am ay rëdd yu ñuul séegu Asie nekk nañu xarala rafetaay ak doole. ñoom ñu nekk ci yoonu jeex joxe nañu maana ci li mu bëggee mucc. am na juróom benn xeetu séeg mën nañu topp seeni doxalin ci 2000 at bi seeni maam yi njëkk génne Afrique ngir dem Asie. ci lu gën a am solo xeet bii muus bu mag dafa amoon juróom-ñeenti xeet te juróom benn ci ñoom ñu ngi dund ba tey. xeet bi gën a bare mooy séeg du Bengale bii mooy 50% ci li séeg yi am ci àdduna bi. séeg yi ñooy muus yi gën a mag ci àdduna bi seen diisay mooy 204 kilos waaye xeet bi gën a mag mooy séeg bu Sibérie mën na diis ba 300 kilos te mën na am 4 mètres ci guddaay. li ëpp ci loolu mooy doole seeni yaram moo ëpp li gaynde yi am loolu moo tax ñu gën a diis. séeg yi am nañu ay tànk yu tàllal ñu ngi dëkk ci wetu dex yi te nangu nañu dund ci biir ndox mi. ñoom dañu bëgg ndox mi te mën nay fey bu baax ak seeni yaram yu diis yi. ci seen dund am nañu ay tànk yu tàllal loolu moo tax ñu mën a fey ci ndox mu bare ci bu ñu ko bëggee. séeg yu weex yi ay séeg bu Bengale la li seeni yaram di rafet mooy mélanine bi ñuul ak mbokk. li am solo mooy geen bi SLC 45A2 séeg yu weex yi am nañu geen bi mu nekk nii loolu moo tax ñu amul biir bu mbokk. néew nañu lool am nañu gën a néew 4000 séeg ci biir àdduna bi ci xalma bu 20e amoon nañu lu ëpp 100 000 séeg ñu dëkkikee Turquie ba ci Russie waaye loolu yépp seeni dëkk dafa am ay jafe-jafe ci dagg garab yi ak rey rab yi loolu moo tax ñu néew ci 100 at ñu ngi néewal 96%. ci at yi am nañu ay pexe ngir aar séeg yi ak seeni dëkk ak mbootaayu àdduna bi séeg yi mën nañu amat as kàttan bu bari.